bismillah alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu. mbokki jullit ñi, ci seen tomb bi ñu baaxoo leen andil mu di yóbbalu koor, tey ñu toll ci juróom benneelu tomb bi. démb ñu waxoon leen ne danañu andi waxi boroom xam-xam yi ci wàllu astronomie, maanaam ñi nga xam ne dañuy gëstu wàllu asamaan si ak wàllu jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jël di ko xoolee weer wi. lan mooy ci waxi boroom xam-xam yi ak tamit ndax bu réew nangam gisee weer wi réew nangam dañ leen a war a roy te loola wala déet. lan mooy gis ni boroom xam-xam yi ci loolu mel ne bari na lool. ru'yatul xilaal fuqaha yi dañoo wax la ci ëpp ne takunu bil ayni al mujarradati fi laylati at-taasi'ati wal 20. boroom xam-xam yi nee nañu li sunna saxale yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko mooy ñu bañ a déglu ñi ñuy wax dañoo yor xam-xamu biddiw. ñi wax dañoo yor xam-xamu biddiw di natt ay natt, nee na ci wàllu gisug weeru koor wala wàllu wari ñooñu ñu bañ leen cee déglu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu jàngale mooy gis ci bët. moom loolu la jàngale, gis ci bët. kon nag ru'ya bi nga xam ne gis gi nga xam ne takunu bi wasitatil wasail al haditha, ñi nga xam day nekk ci jumtukaay xarala yu bees yi. am na ñoo xam dañuy sol lu mel ne ay weer wala yu mel noonu ngir fas yéene luqarti weer wi. am na ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci xam-xamu biddiw. yooyu yëpp sariya du leen déglu. waaye nag sariya waxul ne jumtukaay yooyu nga xam ne wàllu science moo ko andi, waxul ne baaxut. kay manees na koo jëfandikoo ci yeneen anam, waaye daal ci wàllu gis weer wi mën a woor ak gis weer wi mën a wari, li ëpp ci boroom xam-xam yi nee na nu déedéet, loolu deesu ci sukkandiku. la yashihu al i'timad ala hadhihi al wasail adhanniya. jumtukaay yi nga xam ne ay natt rek la, nee na kooku sariya du ci sukkandiku. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne fa in ghumma alaykum fa akmilul idda, maanaam foofu amul problème. bu fekkoon dañoo am problème ñu mën a dem ci science, yàlla dogal na ne problème amu fi, ndax la yonent bi jàngaloon ba léegi mi ngi fi. mooy wàññi leen weeru Sha'ban ba mat 26 génn leen xool ak seeni bët. bu ngeen ko gisee ñaar ñu maandu gis ko wala mbooloo gis ko, nañu woor ñun ñëpp. bu fekkee gisuñu ko nanu mottali. ñàkk a gis ka nag yonent bi nee na mën naa am léeg-léeg aw niir wala asamaan su lëndëm moo koy waral. bu fekkee loolu moo ko waral nag bu leen dem ci xam-xamu biddiw, bu leen wuti ay lunettes di ko takk, bu leen def dara. fa akmilu loolu mooy ndigal li. kon loolu moom daanaka mënees na cee tënk rek, tënk gu gàtt. bu dee xam-xamu biddiw moom daanaka al i'timaadu ala al xisaabi al falaki moom mën nga ne rek faqad ajmaa al mutaxaddimuuna min al fuqahaai ala nafyihi. maanaa jëfandikoo xam-xamu biddiw di ci natt calendrier, te borom xam-xam yu njëkk yi moom ñoom ñëpp dañ ko dàq, amul werante. maanaam borom xam-xam yu njëkk yi ñoom ñëpp dàq nañ ko. borom xam-xam yu mujj yi nga xam ne dañuy def ijtihaad ak di xayma, ñooñu dàq nañ ko ba mu des ab lim bu néew ñu bokk ci mazhabu imaamu Shaafi'i. kon rek mën nga ne daanaka borom xam-xam yëpp daanaka dàq nañ ko. ñi nga xam ne ñoo ko mujj a saxal di ci sukkandikoo mooy borom xam-xam yu mujj yi ci ay ta'wil yu ñuy def ak dëppook jamono, te ñooñu bariwut te ci mazhabu imaamu Shaafi'i la ñuy sukkandikoo, nga xam ne ñoom ay calendrier la ñuy sukkandikoo. waaye daal jàppal ne borom xam-xam yu njëkkee ñëpp amul kenn ku ca d'accord. ñu mujj ñeet ab lim bu néew ñoo ci d'accord. loolu it noonu la demee. bu dee li ñu tuddee ittifaaqul mataalih aw ixtilaafiha, maanaa ndax réew nangam bu ñu gisee weer wi réew nangam mën nañoo sukkandiku ci ñoom. dañu wax ne ixtalafa ahlul fiqh hal yalzamu wa yajibu as-sawma ala al-jami'i mutlaqan am yaqussu li kulli mantiqa ru'yatun mustaqilla. boroom xam-xam yi dañoo werante ci ndax jullit ñëpp foofu weer wi feeñee rek jullit ñëpp dañoo war a woor, wala boog réew mu nekk ak seen gis-gisu bopp. réew mu nekk buñ gisee weer wi ñoom la concerné. am na ñoo xam ne li ma njëkk wax ñoom ci loolu la ñu ànd. nee nañu weer wi fu mu mën a feeñ ci adduna bi
ay jullit gis ko mu leer naññi jullit ñépp mën nañ cee sukkandikoo ñu ne leen lu tax ñu ne ndax yonent bi muy wax mbooloo la waxal dafa wax na suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi nga xam ne deful tahdid bi mantiqa muayyana waxul ne waa réew nangam waxul ne waa réew nangam dafa wax rek na ngeen woor bu ngeen ko gisee ñoom foofu lañ sukkandiku ba wax loolu. li ëpp ci borom xam-xam yi nag moo xam mashabu imaamu Shafii ak ña ànd ak ñoom ci mashabu imaam xanaabala yi ak li bari ci borom xam-xam Maalik yi ñoom dañoo wax ne innama yajibu sawmu ala man ra'awhu wa man kaana fi xukmihim almatla'i wala yajibu ala xayrihim ma'a ixtilaafi almatalihi ñoom nee nañu daal li wér ci sharia mooy weer wi fu mu feeñ ña ko gis dañoo war a woor ak ña nga xam ne dañoo nekk ci ñoo bokkub àtte nga xam ne ñoo bu ñuy séentu weer mën nañoo taxawandoo séentoondoo ko maanaam bépp réew boo xam ne mën ngaa séentoondoo weer ak beneen réew yéen ñaar ñoo ñii yéen a war a bokk koor yéen a war a bokk koor yi bu ko kenn ka gisee maanaam réew moo xam ne jamono jiñ sëlmalee timis ñoo bokkale même heure bi bu ñuy taxaw di séenu ñoo bokk fenn fuñ koy séenoo nga xam ne bu ko ñii gisee ñii war nañ koo mën a gis nga xam ne benn rek la nee na ñooñu ñooy bokk woor waaye ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo wuute ay horaire wuute ay heure ba nga xam ne ñii mën nañoo seenu weere ba tëddi nelaw fekk ñee moom jant ba soogu ci ñoom nee na loolu ñoom xel xalaatut ñooñu di ko bokk wax jooju nag mel na ne mooy wax ji gën a lëng ndax xadis bi nga xam ne moo ci rot xadis bi nga xam ne moo ci rot day jàngale rek tayit li ëpp ci borom xam-xam yi ndax wax naa la léegi mashabu imaamu Shafii ak ña nga xam ne ñoo dëpp ak ñoom ci xanaabala yi ak malike yi ñoom ñëpp nee nañu réew mu nekk gisug boppam xanaa bu fekkee ne dafa taqaloog am réew ba jegeeg moom jege joo xam ne ñoo bokk ay heure ñoo bokk lépp daanaka ñoo bokk nu ñuy séentoo weer ñoo bokk wenn waxtu wuñ ko mën a séenoo da nga xam ne weer wa jamono yi muy nekk ci réew mi même jamono yooyu lay nekk ci réew mi rek nga xam ne kon benn la ñoo bokk seen asamaan hadis bi daanaka moom tënk na lépp hadis bi moom daanaka wuute bi nekk foofu daanaka hadis bi rek leeral na ko kon nu jàng hadis bi doog cee ñëw hadis bi de ku ñuy wax Kuraybu moo ko nettali nee na anna ummul fadl bintul xaaris baasathu ila muawiya bisaam qaala fa xadimtu shaama fa xadaytu xaajataha wastuhilla calaya ramadaanu wa ana bishaam fa raaytu alxilaala laylata aljumucati tumma xadimtu almadinata fi aaxiri shahri fa sa'alani abdullahi ibnu abbas radiyallahu anhuma tumma dakara alxilaala fa qaala mata raaytum alxilaala fa qultu raaynaahu laylata aljumuca qaal anta raaytah fa qultu nacam wa araahu nnaasu wassaamu wa saama mucaawiya fa qaal lakinnaa raaynaahu laylata alsabt falaa nadaalu nasuumu xatta nukmila altalaatiin aw naraahu fa qultu awlaa taktafi bi ru'yati mucaawiya wa siyaamih fa qaala laa haakada amaranaa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ku ñuy wax Kurayb nee na soxna suñuy wax ummul fadl bintu xaaris da ko yónni woon dëkk bu ñuy wax saam te fekk Muawiya moo fa nekkoon kilifa nee na ba ma demee saam nag ba def yitte jëm ma yónni woon yàlla dogal weeru koor fekk ma fa ñu séentu weer wi gis weer wi guddik ajuma bi ma ñibbisee madinatul munawwara fekk weer wi mi ngi waaj a jeex weeru koor wi mi ngi waaj a jeex nga xam ne kon korite mi ngi waaj jot abdullahi ibnu abbas mi nekkoon madina laaj ko ne ko waaw nu ngeen def ak weeroo foofa ak kañ ngeen ko gis ma ne ko weeroo de gis nañ ko guddig ajjuma ñun guddi ajjuma la weeru feeñoon ñu xëy suba di gaaw woor mu ne ma ndax yow sa bopp gis nga ko ma ne ko waaw gis naa ko nit ñëpp gis nañ ko nit ñëpp woor Muawiya mi nga xam ne sax ci saxaaba yi la bokk moom it gis na ko ba wooroon na nee na Abdullah ibnu Abbas ne ko waaye ñun de guddig altine lañ ko gis maanaam bañ ko séenee ajjuma nun guddig gaaw lañ ko gis xam ne kon bokkuñu kon daa mel ne waa Saam ñoo leen rawee benn fan mu ne ko tayit dañuy woor di woor ba keroog
ñu matal fanweer wala ñu gis ko rek waaye duñ sukkandiku ci yéen duñu sukkandiku ci waa Saam gis ga ñu ko gisoon ajjuma ñun duñ ci sukkandiku comme ñun samedi lañ ko gisoon rek ba woor ba jàpp maanaa woor nee na ñun dañuy continuer di woor ba fekk ñu matal fanweer wala boo xanaa ñu séentuwaat ko gis ko rek nee na kuréel bi nee na ma ne ko waaw da ngaa mënta doyloo rek ci kilifa gu toll ne Muawiya nga xam ne kilifa gu mag la bokk ci saxaaba yi mu wóor na gis na ko mënoo kaa doyloo mu ne ma déedéet loolu nu ma ko doyloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ñu dégaloon mooy réew mu nekk yor sa gisu bopp bu ngeen ko gisee woor ñeneen ña ñoom seenu buñ gisee woor bu ñu gisul mattali fanweer hadis bi moom daanaka leeral na mbir yu bare te Abdullahi ibnu Abbas mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu dajale woon xeetu yonent bi ñu ne kan mooy seen borom xam-xam dañ naan jàpp leen Abdullahi ibnu Abbas mooy xibrul umma mooy foo réew xeet wi noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon kon ci biir hadis bi jàngee nañ ci yu bari jàngee nañ ci ne yonent bi ci boppam moo digle woon ne réew mu nekk na yor gisu boppam ndax Abdullah ibnu Abbas moo ko wax te du waxale yonent bi la amut hakada amarana rasulullah yonent bi nii la ñu digaloon ñee gis nañ ko nañ woor nun gisuñu ko nañu mottali wala ñu gis ko rek loolu la ñu digaloon waaye leer na ci hadis bi tamit tayit loolu maanaam réew gis ko meneen réew di sukkandiku ci ñoom te bokkuñu waxtu wu ñuy séentoo weer moom la sunna saxal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk boobu am na ay jullit yu tasaaroon ci adduna fu nañu nekk fa waaye yonent ba weeru koor mës ta feeñ mu yónnee ay ndaw naan dem leen ci yeneen réew yi nee leen jullit ña foofa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ci Madina wala woor na ci Màkka wóor leen musaam saxaaba yeet yi ka fi doon amu ci benn saxaaba boo xam ne dangaa mas a yónnee ci benn réew ngir ñu woor wala ñu wari ndax gis nga ñu gis weer kon loolu mustam xanaa jamono ji moo yàqu ba coow li bari rek waaye mel na ne lii moom du werante waaye bokk na ci li ñuy jànge ci hadis bi tamit moo di ne nekkul ne réew nangam dañ leen a wóoluwut déedéet nekkul ne réew nangam gis ga ñu gis weer wa dañ leen a wóoluwut wala dañ leen a jàpput ay jullit kay waaye nag daa fekk lii la yonent bi digal loolu la jàngale fii ndax kii nee na ko ku toll ne Muawiya bokk ci saxaaba yi gis na ko ba woor ndax da nga koo déedéet mu ne ko déedéet du ñàkk koo doyloo de waaye lii la ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon lii la ñu digaloon amarana rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon hadis bi moom mel na ne leeral na yu bare kon foofu la ñu koy tënkee incha allahu su ko defee nag bind bii di ñëw ñu dugg ci wàllu koor gi nag naka la ñuy woore yan ñoo ko yàq yan ñooy indi kafaare yeeg dugg ci biir nag jëmi koor gi incha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu aqukum Alioune Badara Ndiaye bul fàttee abonné